mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag ginnaaw ba na ko placé ak garde à vue ki nga xam si ne moom moo di avocat bi nga xam si ne moo di Maître Tall nag moom dafa demoo rek tey jii rek di ko dem seeti ji ndax ab client am la ki nga xam si ne moo di Maître Tall nag moo ngi wax ne nag ki nga xam si ne moom moo di bi mu demee fa nga xam si ne moom moo di ca palais de la justice di seeti ki nga xam si ne moom moo di client bi di Ousmane Sonko moom nag dan ngaa tere nag daal mënoo ko gisoon ko démb ci guddi mu mel ne nag tey ji instant bi nag procureur sa defee li nga xam moo di déclaration ba pare nag wax na nag Ousmane Sonko liñ koy toppee yëpp ak charge yi nga xam si ñoo ngi koy toppee yëpp nag patriote yëpp nag ñoo ngi àndoon dal ci kawam naan ko du dëgg ba pare nag Ousmane Sonko nag am na lu mu waxoon nag ay déclaration dinañ ci ñëwaat ci beneen vidéo. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis